Babou Kalim Deysan Mbaye Diop ngi nonu aussi leader palmaré ya ngi nonu Deysan Mbaye Diop palmaré lo yëngal Deysan Babou Kalim dom palmaré aussi lolu ñaari bëru palmaré la dé Ndeysan Babou Kalim Mbaye Diop Allou Pandora Ojan Allou Pan bu te yokundik Ndeysan Babou Kalim Ndeysan Babou Kalim a hongo